donc soldaaru Serigne Mbaye Diakhaté nee na Mame Sidi mooy neexal émission bi te feeñu. yaa ngi koy jay nag. jàmbaar la moo ngi ci TikTok bi di liggéey bu am solo. soldaaru Serigne Mbaye Diakhaté. waaw loolu wax nee na mi ngi ci TikTok bi. maa ngi koy suivre ku ko bàyyi xel la da lay toppandoo ñoom Alaaji Mansour. billaay wallaay xoolal yow nañ tëmbal Bassirou Diomaye Faye ak Amadou Ba ci biir askanu Sénégal ni leen dem leen ko xëccoo ji. am na bu tukkee la 11h lay leer 11h. waxuma ay midi ki 14h ak 15h 11h. Oustaz Mouhamed ndeysaan. Mantou Mbaye yëg nga ni jigéen buy xulóog boroom këram ba kàddoom gën a kawe kàddu boroom këram yàlla nangu na ci moom valeur 70 ans yu mu jaamu yàlla. 70 ans. jigéen macha allah naa dem yër TikTok am. soldaaru Serigne Mbaye Diakhaté bala ngay dem ki muy Serigne Mbaye Diakhaté moo ne jege dex am nag njëriñ am nag lor. jege dex am nag njëriñ am nag lor maanaam jege ba nga jege géeju Cambérène yow am nag njëriñ am nag lor. lor gi moo di macha allah nga sobantel ko ba doo xam àq ndox waaye boobu foog ngeen xam luy àq ndox da nga jege sa borom kër ba doo ko toppatoo ba ëllëg doo ci jujur lu baax dañu fonk borom kër yi. soldaaru Serigne Mbaye Diakhaté ñu ngi lay nuyu.